أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الحبيب وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن اهتدى بعهدهم إلى يوم الدين kooki tedd fi teew asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen nuyu bu baax te di leen nuyu ci turu daara ji ak mboolem ñi ŋànk daara ji ñi ne ci biir ak ñi ci bitti te di leen sant te di leen gërëm te di leen baalu xaq bu baax te di leen masawu ci coono yu metti yi nga xam ne toggoo ngeen ko ngir wuy si woote lislaam bi nga xam ne ci leen woo waaye mu jar ko lool ndax kenn ku wattu téereb sunu borom bi jar na wuy ji buñ la cee wooyee ak wuy ji ga lu mu metti metti rawat na mbooloo mu toll nii nga xam ne tawfeex sunu borom la waaye ku ne xam ne du njàmbaar du ngóora du am xel du leer na lu tawfeex sunu borom kon loolu ñu ciy sant yàlla sunu borom bu baax a baax a baax a baax waaye nag di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen nañ ko seqal ndax jàngale metti na lool waaye li muy metti metti la ca gën a metti mooy jàngal koo xam ne am nga ci moom yaakaar mu wóor leen ne bu ñu ko taxawoo ñu am ci ay résultats yu baax ba noppi ñu ñàkk koo taxaw ba amoo ca benn résultat loolu moo gën a metti kon loolu bu fekkente ne yéen a gunge xale yi dina ci jàppale bañ am ci résultats yi ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax cant googu ñu ci jiital waajur yi gannaaw bi nga xamee ne jur nañ seeni doom neex ci xol lool ñu mën koo dëkkoo di ko yónni di ko liggéeyloo wala ñu teg ko seen wet di ko xool loolu yëpp ñu muñ ko ngir wut ci ngërëmal sunu borom ba indil nu ko bañ ci bëggee am ngërëmal sunu borom wala ñu wéel santaane sunu borom ci xale yi ba noppi it dañoo romb daara yu bare bari romb dëkk yu bari romb quartier yu bari ñëw tànn daara ji Daaru Habib ñëw joxe fi seeni doom kon loolu ñun amuñ ji seenu fay dañ leen di bàyyi rek sunu borom mi nga xam ne moo tax ngeen def ko mu fayal nu leen di ñaanit sunu borom def ci gone yi barke guddal seeni fan alxuraan ji nga xam ne it mi ngi ci seeni dënn sunu borom def ci barke boo xam ne dañ leen gunge ba moom yéwénal seen mbiri àdduna ak seen mbiri àllaaxira ba yéwénal mbiri seeni ñaari way jur ak seen famille yëpp te loolu yomb na yàlla lool yàlla na ko yàlla def di sant bu baax a baax it jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo ànd liggéey bi ndax xam ngeen ne bu doon sama jëmm ji rek mbooloo mi duñ fi tari alxuraan ndax damay lot lool ci jàngal leen waxuma laa nag di leen taxaw bañ mokkal kon am na groupe boo xam ne maak ñoom ñoo ànd liggéey bi te la ci ëpp solo ñoom ñoo ko yore muy nekk ci biir mbaar mi di jubbanti xale bi di ko joyanti di ko jàngal di ko téyale ka sa ñooñu ñooy jàngalekat yi ñooñu ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax cant gi moom ci ñoom la jiitu ndax li ëpp ci résultat bi yëpp ñoom ñoo ko def ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla fay leen te barkeel leen te nangu seen liggéey te gërëm ko te gàttandu leen ak ndimbalam ak yërmandeem ba seen àdduna ak seen àllaaxira lépp suñu borom yéwénal ko. gannaaw loolu it ñuy sant dëkkandooy daara ji ñoom ñi nga xam ne xale ni mu naqaree dëkkal ak ni mën a yàqe ak ni mën a lëjlee ndax ñoom seen bakkan rek lañ xam waxtu wu nekk loo xam ne dana leen jariñ donte am na ko ñooy lor it loolu duñ ko lijjanti ñoom nuñ def ba seen mbàmb maase rek noonu waxtu wu nekk ku dégg bëccëg moom la ñuy lijjanti kon kooku ku dëkk ak moom fokk nga am coono kon yéen way dëkkandooy daara ji muñal gi ngeen di muñal donga yi ak xajoo gi ngeen leen xajoo ak jàppale gi ngeen leen jàppale loolu daara ji gis na ko baax a baax a baax ñu ngi ñaan suñu borom fay leen ci aw yiw te yàggal seen taxawaay yooyu te lépp lu ngeen ci def suñu borom nangu ko te gërëm ko te boole leen ci xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama ja ñi nga xam ne ñoom la yonent bi takkaroon garaatu ne ñoo gën ci nit ñi yéen ñi nga xam ne yéen taxaw daara ji taxaw donga yi di leen jàppale yàlla na yàlla boole ci garaat boobee
boolewaat leen it ca garaat ba nga xam ne moom la waxoon ne ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatuhu njabootu sunu borom mooy waa alquran. kon yéen itam yàlla na yàlla boole ci waa alquran te yéwénal seen biir àdduna ak seen biir àllaaxira li ngeen ciy def gis nañ ko bu baax a baax a baax. waaye nag ngeen xam ne loolu seen waru gar la ndax ab jullit taxawu doomi jullit ñi ngir ñu jàng alxuraan loolu war def ci ñoom. kon doon daara ji sa doom nekku fi itam na nga xam ne yow dëkkandoo bi am nga xàq ci di jàppale daara ji ak di ko gàttandu ak di ko muñal ak di ko xelal ak di ko jàppale ba liggéey bi nga xam ne moom lay taxawal ngir lislaam loolu mën a taxaw ndax lislaam bépp dañuy liggéeyal. gannaaw loolu it ñuy sant xarit yi ak wëlër yi ak sunu bokki bopp yi ci jàppale gi nga xam ne ñi ngi koy jàppale guddi ak bëccëg suba ak ngoon nga xam ne waxtu bu nag ñooy dalal sunu xel ci liggéey bi lu mu metti metti ak lu mu xat-xat ak lu mu jafe-jafe rek buñ geesoo gis leen sunu xel day dal lool. muy wëlër yi ak xarit ak am di jàmm yi ak sunu bokki bopp yi ku mel ne si ayub mi ak mboolem ñoo bokk suñu daam ñu ngi leen sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee amul fu mu yem. ku mel ne suñu Ousmane Dieng mi si maam Cheikh Ndiaye sëñ mboolem ñi nga xam ne rek sëñ Jili Mbay ñi ngi jàpp ci liggéey bi fu ñu ci jàppee rek yëg nañ ko waaye ñu ngi leen di sant bu baax te leen bàyyi suñu borom mi nga xam ne moom gis na li ngeen di def te tëlewut seenu fay mu fayal nu leen te yàggalal leen fi ba ngeen eggale seen yéene ci lislaam àggal ko ci liggéey Sëñ Tuubaa. gannaaw loolu itam ñuy sant ñi nga xam ne ñooy xëri ji daara ji mooy ñi jaaroon ci daara ji ba jóge fi ndax daara day bari ne coono bari coono goo xam ne bari xat-xat goo xam ne da ngay jàpp ne xale bi bu fi jógee du bëgg a jegewaat sax daara ji wala du bëgg a jegewaat sëñ daara bi ngir coono yu métti yu mu fa doon jànkonteel. waaye man yàlla dogal loolu daluma man ñi nga xam ne dañoo jaaruñ ci daara ji dafa mel ne niñ ma bëggee sax dafa mel ne samay doom bëggewuñu ma noonu niñ may jegee it ak ni ñu amee yéene ci man dafa mel ne samay doom amee ñu yéene noonu ci man te loolu moom ñoom ku ma xam na ko xam na ne sama waa daara ñoom samay xarit lañ samay soppe lañ samay am di jàmm lañ samay wéttal lañ waxtu bu nekk lépp lu ma nekk ña ngi ci ànd ak man. kon ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mu dëgëral leen te barkeel leen te eggale leen seen yéene ndax dégg ngeen fi ñuy wax salaire boo xam ne dañoo dem ba dégg facture courant yi seer gu mu seer ñu am yéene yi cotiser ngir def salaire ci daara ji ba facture courant yooyu wàcc ma te xam ngeen ne daamar ji may war muy oto bi ma yor ñoom seen bopp ñoo cotiser ba jënd ko jébal ma ko te daanaka dajal nañ ko ba xaalis bi yem ma doo ko yëg ak yeneen yoo xam ne mi ngi seen i xalaat ñu di ko dox. kon ñooñu loolu way jur yi war nañ ko xam bu baax war nañ leen a jàppale bu baax a baax ba seen yéene yooyu àgg waaye yàlla gis na li ngeen def xam ne seen yéene te mooy la gënum xol fopp kon na ngeen dalal seenum xel te xam ne daara ji incha allahu sunu borom teg na ci loxo te ca kanam rek lay jëm. di xam le it ne lii ñuy wax léegi ci ay soññee ci suba ak léegi lu ko mat la ndax daara ji dafa nekk daara joo xam ne dafa fas yéene di dox te du taxaw li feeg ñi ngi dund fas yéene day dox te du taxaw lépp lu mu génne dana dugg ci leneen. xam ngeen ne bâtiment bii nu woon gannaaw moom lañ njëkk a sumb bi nu sancee daara ji di ci jéem ba sunu yàlla suturaal nu ba mu egg fi mu egg si bi mu egsee fii itam muy daara yi góor ñi xam nañ ne jigéen ñi am nañ ci daara ji parti boo xam ne ñoom itam seen wàll war naa génn dëgg la góor moo war a jiitu waaye nag bu góor jàllee jigéen dajaa war a topp loolu moo tax ñu naal fi naal woo xam ne naal wu yaatoo yaatu la woo xam ne leer na ma ne bu àggee coleet ca dañ ko bëggee juróom-ñaar fukki million moom dana ci dem aw ma ci lu may nattable kon naal woowu du naal wu ndaw maçon bi koy liggéey képp liñ koy war a fay mat na fukki million ak juróom maçon bi koy liggéey rek nga doog a ñëw si matériel ak leneen kon loolu jullit ñi ak waajur yi ak bàyyi defal yàlla yi ak ñi nga xam ne liggéey lislaam ñor na leen war nañoo xam loolu ba xam ne fii de toolu lislaam a ngi fi boo xam ne soxla nañ lool ku ci bay sa gopp tey lépp lu ci waaye defit suñu borom dana ko gis ndax fii moom dafa nekk daara joo xam ne ci daara Serigne Touba yi la bokk daara la joo xam ne dafa sosu ci ndigal Serigne Touba te loolu ku xam taarix daara yi da nga xam ne du ay caaxaan daara la joo xam ne ci ndigal Serigne Touba la sosoo muy jaar ci suñuy maam jaar ci suñuy baay bekk suñu loxo
ñu fas yéene mu dem ba suñu doom ba suñu sëtaat kon loolu nañ ko ñëpp xam liggéey bii nga xam ne moo ne ci penku muy daara jigéen ñi bi ma koy songu moom bii ma woon gannaaw ñoo ween képp ku ci nekk ba ma koy songu yoruma lu mën a sottal benn 4 mètres carrés waaye damaa xam ne yàlla mi ma koy songal moom xëju ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne it ci biir ab toolam lay liggéey moom itam leer na ma ne xëju ci loolu moo tax amu ci lu may ragal amu ci lu may tiit amu ci lu may ñeeblu leer na ma ne fii ne dafa mel ne maa ngi jàkkaarloog mu àgg ba nga sama caabi di ubbi tëjëk tijji loolu man sama image boobu moom la may daara ji jox kon loolu amu ci benn xalaat ndax bi may tàmbali dama mool fii ay mool ne léegi naa mool li ba mat ma mool 15 tonnes teg waaye ne naa dajale loo xam ne bu ma amee njëgu feer tàmbali waaye mënu maa fexe ba dajale dara ndax xam ngeen ne daara ji dafa bari ay fere lool dafa bari ay fere lool lu ma dajale rek balaa doon dara am lu ko yóbbu ci biir daara ji soxla ko mujj ma doogu ci ne benn façon rajo moom danaa tàmbali liggéey bi ak lu mën a xew doogu ci tàmbali bi ma tàmbali itam dama ne woon naa jéem ba xam fondation bi dana raasem ndét waaye fi mu ne nii ñu ngi toll ci rassemblement bâtiment bi kon rassemblement bi moom fi mu ne weesu nañ ko li ñuy wax kay mooy ndax danañ kuule wala duñ kuule kon li ma bëgg a wax foofu mooy liggéey bi noonu lay doxee boroom moo ko yoral boppam te moo koy doxal boppam kon loolu dañ koy leeral ñu xam ne liggéey la boo xam ne dañ koo bokk yéen ñëpp ngeen xam ne liggéey la boo xam ne liggéey bi lislaam la ku fi am doom war nga cee jàpp ku ci amul doom war nga cee jàpp ndax liggéey la boo xam ne Sëriñ Tuubaa it la ma waxoon rek war naa tax ñëpp jàpp ci newoon na koo bañ mu añ wàcc la da ngay dal ci waaram te man Sëriñ Tuubaa alxuraan mooy sama waar kon li mu bëgg a wax mooy ku bëgg Sëriñ Tuubaa buy séddale sédd la na nga ñëw fekk ko ci alxuraan nga jàppale ko ci ndax dafa waxoon ne gimiñ daf koo jàpp ñu ne ko Mbàkke lu la ci gimiñ jàppe mu ne li doonoon sama yéene mooy dëkk ci sama dëkk bu sell boobee di Tuubaa dafa jàngal doomu jullit ñi alxuraan li leen yar ci diine lislaam waaye suñu boom na toona ma mënu mu fa dëkk waxuma la di fa jàngale alxuraan kon jëpp daara ju taxaw ci dëkk bii rek te am pas-pas ci eggale yéene Sëriñ Tuubaa jooju daara Sëriñ Tuubaa la daara Sëriñ Tuubaa rek taalibe yi amuñu sañ bañ ci ñàkk caa jàpp warugar la ci ñoom ñu jàpp ci bu baax a baax seen kem kàttan xanaa kay ñu xam ko ak ñàkk koo xam waaye daara yi ñoom ñu jàpp ci warugar la ci ñoom ndax bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa la yéeneem la te waxoon na ne ku bañ ma añ wàcc la na nga daal sama waar te man sama waar mooy alxuraan kon loolu ñu ngi leen ci soññiwaat bu baax a baax di jéglu ñëpp coono yi ñu jànkoonte ba ñëw ci jotaay bi ndax koor lañ nekk te jamono yi dafa tàng yite yi bari xëy na it jotaay bi ni mu demee ñu dem ba ci biir courant bi coupé ba tax mbooloo mëntuñoo xaar loolu lépp ñu ngi koy jéglu xëy na coobare suñu borom la waaye du woon suñu yéene waaye loolu lépp ñu ngi koy jéglu bu baax a baax di leen xamal ne it bër gi incha allahu tey jii lay tàmbali xale yi may nañ leen feet képp koo ci xam ne wayjur nga ñëwoon te sa xale mu jekk ci bagaasam yemb bu la neexee mën ko yóbbaale am nga ci ndigal koo ci xam ne it xale bi jékku ci ay wàccaayam moom may nañ ko bër incha allah mën naa wàcc fekk suba wala gannaaw suba dañ ko yeewi bër gi it fukki fan ak juróom la kon buñu nee tàmbali na tey kon daanaka mën naa xam kañ lay jeex bu dellusee ba dellusiwaat rek kon loolu way jur nañ ko xam dongo yee nañ ko xam ba buñ dem di ma ko yokkal am na sax ay kayit yi ñu préparé woon yoo xam ne dañ ci doon waajal programme bër gi ak fi mu tàmbalee fi mu yem waaye jamono bi moo mujj xat ba tënk yooyu mujj ci mën a àgg waaye nañ xam daal tàmbali na bis nekk tey te fukki fan ak juróom la fukki fan ak juróom yi ci jeexee dañu bëgg xale yi ñu dellu si ñu tàmbali liggéey bi loolu jàngalekat yi nañ ko xam dongo yi jàng nañ ko xam wayjur yi nañ ko xam wayjur yi nañuy dimbale ci bu xale yi ñëwee ci kër ga ñuy jokkoo ak daara ji xam ba xam situation xale bi ci lu fu mu toll bër gi ñaata fan la xale bi lu manqué la ndax am na téere ndax am na matelas ndax am na gaal ndax am na wa ilaa nga laajal xale bi sa bopp bëgg nañu boo ko laajee xale bi ba mu wax la nangam ak nangam awma ko nga xarit sa tànk bay balaa xale bi del si wàcc daara ji loolee mu am ko ndax daara ji dañ ko bëgg a def daara joo xam daara moderne la daara moderne nekkul daara ji ñu tubaabal mbaa daara joo xam dañ koy naaral déedéet mooy daara joo xam ne dañu fas yéene mu dund jamono fi jamono ji toll col gi soppiku lekk gi soppiku dëkkuwaay yi soppiku lépp soppiku col gi soppiku dañu bëgg daara ji itam xale yi seen situation yëpp soppiku te loolu bu ngeen ñëwee fekk ma tabax leen étage bii ci seen gannaaw
war ngeen a xam ne man damaa doogu ci daara ji situation bi soppi ko kon yéen itam li leen ci war muy jëndal xale gi ab gaal gu muy def ay bagaasam jëndal ko ab matelas bu muy tëdd jëndal ko batang gu muy toog jëndal ko téere bu muy jànge jëndal ko allo ju muy binde yaa xëy si lii xanaa war naa yomb ak jëndal ko buluf bi nga xam ne moom lay sol ci daara ji loolu kuñ ne la lii sa waru gar la jëkk ñu la koy wax sax war nga ko def waaye bu ñu la ko xisee wax nag kenn warul ci soññi te nañ xam ne bulus yi dafa am lu taxaw ñu indi ko ci daara ji muy ñaari yëf benn ba mooy bëgg xale yi di sol col gu jot te doon col gu yiw gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëgg ci ab taalibeem muy col goo xam ne du doon tubay tubaab ñaareel ba bëgg nañ yëre yi nekk yëre yu woyof neex ci yaram tey yomb fóot ba noppi am numéro boo xam ne yëre yi lu mu bari bari benn yëre du jaawloo ak morom ja ndax xam ngeen daal di fi mu ne àgg na ci 300 daanaka 30 personnes bi mu jël recensé rek am na 320 personnes taxaw na boobaag léegi loolu ëpp na ñaar fukk kon daal di joo xam ne ñett téeméer nit ak nangam ñu ngi ci biir kenn ku ne xam ne seen yëre bu ñu ko fóotee jal ko pour xàmmee ko dana jafe lool waaye bulus yi ngeen seen ñu di ko sol xale yi li ñuy bari bari amu ci kenn ku bokk sa morom am numéro kenn ku ci nekk numéro bi nga am yow dong yaa ko am ci daara ji ndax dañ daan def bu ñu fóotee yëre daara yi ñëw jal ko nii ne kaay leen jël seen yëre gone yi dañuy tànn ba noppi mu des ab jal boo xam ne duñu xam koo moom kuñ ne ko ku ne jël la wàllam ba pare mu des lu toll ne liñ tànn loolu ñàkk xàmmee la waaye bu fekkente ne xale bi léegi mbubbam am na numéro boo xam ne xam na ne moom deux bii moom moo ko moom ku ko mën a sol ci daara ji mbubbama kooku problème boobu day daal di jeex kon loolu yëpp organisation la boo xam ne dañoo bëgg daara ji nosu boo xam ne lépp day nekk yomb jàppandi tey coono yu bare bari wàññi ko kon loolu waajur yi nga xam ne ñoom lañu ko seqal ñi ngi ñaan ñu jàppale ci baax a baax a baax bulus yi dañoo wax ne xale bu ne war na ci am ñaari tëni boobu boo ko jëndalee ren ba déwén bu déwénee da nga ko war a yeesalaat ndax kenn ku ne xam ne benn mbubb nga di sol ren ba déwén wallaay war naa xar ca tabaski ga lañ ko waroon a yeesal tabaski ga soññee woon naa ko waaye ba léegi daanaka rek li ci ñëw amagul solo kon maa ngi ñaan waajur yi xale yi buñ bëree ku ci nekk na laaj doomam wala mu xool ba xam moom joxe woon nag wala joxe ko bu fekkee amoon na bulus bu njëkk dafa war a am ñaareelu bulusam kon balaa weddi si dañ ko programme bulus yooyu benn bulus bu nekk 5000 francs la xale bi ñaari bulus yi nekk 10 000 francs loola war na laa jaral xott bi nga ko war a xott ci tabaski wala tamxarit wala màggal ga nga bàyyi ko te def war a goro daara ji ndax itam dafay àq ci yow sa diggante ak daara ji sart yi daara ji tëral nga jëm ci tënku ndax da ngaa indi sa doom ne damaa bëgg ñu jàngalal ma ko yaral ma ko ñu ne waaw nee na nag ci sartu nga def nangam ak nangam ak nangam kon ñun bu fekkee ñi ngi jéem suñ kem kattan li ñu war ci li ñu waxoon ak yow ñu di ko def yow itam jàppale nu li nga xam ne mooy parti boo xam ne wax dëgg yàlla kenn wulu ci soññi nga jàppale nu ci baax a baax a baax te ngeen xam ne am na seen moroomi wayjur yoo xam ne ñu ngi yor seeni doom ci ay béréb di fay xaalis boo xam ne bu ñu leen ko waxoon ngeen weddi ko xaalis bu weex tal ànd ak jumtukaay yii ma leen di wax yu ko gën a seer ñu leen koy laaj te ña ngi koy jéem a matal kon yéen gannaaw yooyu yëpp wàcc na leen liñ leen di laaj lépp seen doom la jëm loolu daal ñu ngi ñaan bu baax a baax ngeen jàppale nu ci rosi yii nga xam ne itam moo ni seen kanam dañoo xool ne jamono neexut te yéene yi bare na kenn ku ci nekk ci wayjur yi xam nañ ne bu sañoon bâtiment bi moo koy tabax bu ko yàlla joxoon ay milliards mën nañu tabax ko jébale caabi yi waaye bu fekkee loolu amul nag xanaa wayjur yi mën naa xool fa dooleem toll fa ay pexeem toll mu jàppe fa foofa ñu ne kon bu ñu defee reçu yoo xam ne 100 francs lay jar wayjur wu nekk jël ci benn bolok xam nañ ne ñetti téeméeri nit bu fekkee mi ngi fi ñetti téeméeri wayjur te wayjur te xale bu nekk ñaari wayjur a ko seq kon da nga mën a wax ne juróom benn téeméeri wayjur ku ne jël ci benn bolok 100 francs loolu bu ñu ko jaayee ay millions yu bare lay doon millions yooyu bu ñu ko jaayee mën naa doxal jéego bu yaatoo yaatu ci bâtiment bii kon loolu itam lu mat a xam la ngeen xam ne bolok bii ngay jël muy 100 francs nga di ko jaay muy nekk 10 000 francs boo ko wersee loolu bul ko xeeb xamal ne loolu li ñuy wax domb ci sot la bokk loolu bu ma ko defee keneen def ko rek incha allah bâtiment bi lee bu àgg loolu lépp ay pexe la yoo xam ne dañ koy ubbil wayjur yi ngir ñu am porox ndolo buñ jaar ba tàbbi ci daara ji ndax bâtiment bii ñu weer muy ci gannaaw tabax nañ ko ba mu àgg te wayjur yi yëguñu ko waxuma di ci def seen ñaar dërëm ba loolu bañ fi wootee ndaje ñoom ñi la ci lay amee kersa wax ne dañoo bëgg a sos mbootaayu wayjur ndongo ku ci bokk at mu ne nga joxe 6 000 francs ñu di ko jàppale daara ji
booba laa leen waxoon ne leen dañ koy dajale di ko jébbal ci conférence bi kon loolu leen ngeen xam ko baax a baax a baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sun mudiru dirasat Mouhamadou Fadil Ndiaye moom mi nga xam ne moo yoroon xale di leen saytu di taxaw tare bi wax dëgg yàlla sonn na ci lool ak jàngalekat yi nga xam ne ñoom la àndaloon ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba ci dong yi ci village yi tout tànk yi ñoom itam amel naa leen cant goo xam ne sama cant bopp ndax ñoom ñëpp xam nañ ko samay xarit lañ samay sopp ni ma ko waxee man yàlla dama defal tawfeex samay dong dañ maa bëgg xëy nag mais dama leen a bëgg waaye ñoom dañ maa bëgg xale yii fii ne daanaka aw ma ñoom frontière fii ne fu ma taxaw ñoom dañ may wër fu ma taxaw fii ne dañ ñëw wër ma ba du ma xam lu may def te loolu lépp maam cofeel gu ma am ci ñoom ñu am ko ci man rek la xam naa ko baax da damay mujj wax kenn ci mag ci daay ne ko dimbali ma ci xale yi kon ñoom itam loolu cofeel googu ñu am ci man ba bëgg daara ji ba tax ñu mën fee toog ba liñ bëgg yi def ci ñoom ñu mën ko cee def loolu maa ngi leen ci sant bu baax baax di leen ci gërëm di leen ñaanal suñu borom barkeel leen eggale seen yéene def leen ngeen borom mi alxuraan def leen ngeen di borom mi xam-xam def ñoo xam ne ñi borom barke lañ ba bokk ci milliardaires Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne yéene wëlbatiwaat ñëw di taxaw daara ji ñi ci am ci ay borom xam-xam yoo xam ne ñooy wëlbatiwaat di taxaw daara ci borom xam-xam am ci ouvrier yoo xam ne ñooy wëlbatiwaat di taxaw daara ci seen métier daara ji daal dañoo bëgg léppam génne ci daara ji yàlla nañu yàlla defal tawfeex bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant njabootu Sëriñ Daam Jóob gi nga xam ne lépp luñ fi def ñoom lañ ko defal te bu ma waxee seen tur laay wax ak njabootu Cheikh Abibulahi Mbàkke gi nga xam ne itam ñoo fi génne léegi ñoom ñëpp ñu ñëw teew fi ngir yàlla ak sagal nu di sant di gërëm di wàccee kàddu gi di yëgle ne it nee nañ ma léegi njabootu Cheikh Abdou Samad Mbàkke Souhaïbou egsi nañ léegi ndeysaan muy kilifa gu baax goo xam ne moom itam ñii doon tari doomam da cee bokk di koo xam ne amoon na yéene lool ci mu man alxuraan mu yaakaar daara ji ba indi ko fi waaye suñu moom defal ci daara ji tawfeex ba mu wattu fi alxuraan gu yéeme gu gaaw goo xam ne tari na fi kaamil bi ñu téyel ko téyel boo xam ne téyel bu sévère la te gëw ko ci benn gag muy Sëriñ Saliou Mbacke yaakaar naa man jomul mu ànd ci délégation bi kon xëy na bu ma daanee sama kaddu ñoom délégation boobu danañ leen jox kaddu ci turu Sëriñ Cheikh Abdou Samad Mbacke bu ko defee bu seen kaddu daanoo nag ñu ñaanal mbooloo mi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xale yi wëlbatiku am ko daal da joxe loolu firnde ji ni ngi nii gone yi ci daara ji dajee nañ bind ab kaamil bi nag dañ koo sélectionné mooy kii day bind fii kii bind fii ba kaamil bi mag ñu dajale seen weccet bëgg a boole kaamil bi ak seen alal ba jébbal la ko ci xolu seen guy loolu day firnde li nga waxoon léegi ci xale yi kon liggéey ko bismillahi nuy sant yàlla mi nu may ak fekke akuk tal sa bis bi la tey nu jukkañ aka way xaadimul qur'ani hamdi mustafa mi def ci ñun alqur'ani nu jukkañ aka way xaadimul qur'ani hamdi mustafa mi def ci ñun alqur'ani sëriñ bi de nangul sunub jébbal fobal alqur'an la ndawul ak tuut ci sun halal sëriñ bi de nangul sunub jébbal fobal alqur'an la ndawul ak tuut ci sun halal lin jubloone tay tele nan di la fay kenn amul sa fay ci ñun yàlla la fay lin jubloone tay tele nan di la fay kenn amul sa fay ci ñun yàlla la fay di sakku barke ngërëm ngir yàlla xi ngërëm sa ngërëm moo di ngërëm fa yàlla ak yoneen di sakku barke ngërëm ngir yàlla xi ngërëm sa ngërëm moo di ngërëm fa yàlla ak yoneen bu nu sañoon ne tey jox lay xandaari dinaari milyooni wala milyaari bu nu sañoon ne tey jox lay xandaari dinaari milyooni wala milyaari ngir yaaya yoo teral ak tagg ak way ngir yaa def lu kenn manul ci ñun tele na ndey wala baay ngir yaaya yoo teral ak tagg ak way
ngir yaa def lu kenn manul ci ñun tele na ndey wala baay ndax yow la daara jaral ba ngay mabbu aka tabaax ngir bëgg a yëkkati kalaamullahi ba ca kaw ndax yow la daara jaral ba ngay mabbu aka tabaax ngir bëgg a yëkkati kalaamullahi ba ca kaw yàlla la sellal yàlla nga nu sellal ba nuy sellal ngir sak sellal yàlla la sellal yàlla nga nu sellal ba nuy sellal ngir sak sellal yàlla la baaxal yàlla nga nu baaxal ba nuy baaxal ngir sak baaxal yàlla la baaxal yàlla nga nu baaxal ba nuy baaxal ngir sak baaxal yaa fonku alqur'an ak gaayi alqur'ani ban far la soppu ngir alqur'ani yaa fonku alqur'an ak gaayi alqur'ani ban far la soppu ngir alqur'ani yaa fonku alqur'an ak gaayi alqur'ani ban far la soppu ngir alqur'ani subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin ma sha Allah barakallahu fiik kon li sëriñ bi doon wax léegi firnde ji mi ngi nii kaamil boo xam ne doog day ñoo bind ci bind yu wuute ba noppi yëkkati seen addiya tuddee ko àllarba teg ko ci waaye boole ko way wu jéggi dayoo boo xam ne lépp rafet lay tekki waaye bëgg lay tekki loolu it taxawaay la ak jëf rek la kon Cheikh Abdou Moustapha yàlla na yàlla dundal fan wi te yokk wér macha allah barakallahu fiik kon mel ni na sëñ Saleh bu Mbàkke shahada bi mi ngi nii ñu woo kilifaam mu ñëw ñoo sëñ Saleh bu kon mu ñëw nangul ko ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam naa daane woon nañ sunu kàddu waaye dañ koy yëkkatiwaat ngir jëf ju réy ju mag ji nga xam ne sama tut tànk yi dewaat nañ ko te yaakaar naa kaamil bii mooy juróomeelu kaamil wala juróom-benneel yàgg nañ ko def man li ma wax rek wax dëgg yàlla daal moo ma tànnal samay njaboot ndax lii def nañ ko ba mu àgg te yëguma ko awma lu may rek ñu ne ma dañ la bëgg a jébal ab kaamil boo xam ne dañ ko doon bind ci daara ji ma laaj loolu nu mu demee ñu ne ma daal dañoo séddoon benn kaamil ñun ñi mokkal ci daara ji bind ko bëgg la ko boole ci ay suñu juróom-juróom yuñ dajale bëgg la ko jébal ngir yàlla loolu nag rëy ci man lool wax dëgg yàlla rëy lool rëy ci man lool loolu li ma waxoon léegi rek nañ ñaan dund rek waaye jiwu lislaam wii bu yàlla dogalee ñu dund tubaab bi li muy fexe ak li muy bëgg dara du ci baax dara du ci sotti dara du ci sotti na ngeen góorgóorlu baax te xam ne baaxlu mooy tax a baax amul njëg bëgg a baax mooy njëgu baax jéem a baax it mooy tax a baax Sëriñ Muntaxa mi daana ko faral a wax daana wax ne adduna kenn mënu koo jagal kenn mënu koo yàq te loolu wax Sëriñ Tuubaa la da daan wax ne nit dafiy nekk di jéem a baax di jéem a defar ba defaru dem walla nit nekk fi di jéem a yàq ba yàqu dem waaye mëneetu koo defar mëneetu koo yàq kon bu yàlla dogalee ngeen am xalaat yi jéem a defar alhamdulilahi rabbil alamin yàlla na yàlla guddal seen fan te barkeel leen te nangu liggéey bi lii ci rajab lañ ko daan def weeru rajab waaye ñoom ñoo waxoon ne dañoo bëggoon a xaar ba ci kanam xëy na kon lañ bëggoon mooy seedeel seen waajur yi ne ñun yéene ak pas-pas bii lañu am ci daara ji ñoom liñ man mooy bind alxuraan te teewut ñu ngi ci boole enveloppe boo xam ne
lu mu gàtt gàtt 50 000 moom day teg mosuñu maa jox enveloppe boo xam ne ëppul 50 000 te ci ay juróom-juróom lañ ci teg nee nañ ñaar fukki junni yu manqué ñaar moo ci nekk ci donga daara yoo xam ne amuñu juróomi dërëm yu ñu jënd caaf nga xam ne juróomi dërëm yi ñu waroon dem jënd ko caaf moom lañ jaayante dajale ko ngir jébbale ko ngir sàkku ngërëmal yàlla kon loolu waajur yi seen xel war naa dal bu baax waaye nag mu des jàppale gu ngeen leen war a jàppale ndax xale yi li ñuy jiitu ak di ko jéem fokk ba lañ mën a am réussir sëriñ daara bi ak waajur wi dañ leen di bokk ndar kepp jàppale leen nañ leen jàppale bu baax a baax ci di leen ñaanal ci di leen garlu ci di dal seen xel ci di fexe ba seeni jumtukaay di mat ngir rek yéene ji ñu am ñu mën ko àggale man coono bi may sonn ci ñoom loolu rek laa ci jublu bëgg a dalal seenum xel ba du ñu am problème ndax nit ki moom loo ko bëgg a def loo bu xelam dalee rek mu yomb waaye nag bu fekkee ne lekkam doyut naanam doyut tëddukaayam baaxut ba pare nga bëgg ko caa tegal ay coono nag day metti maanaam coono bi ñu jànkoonteel ci njàng mi dafa doy sëkk waaye leneen lu ñu mën a teggi ci ay coono nag dañ ko war a jéem man de foofu laa nekk te ñoom ñii xam nañ ko waxtu bu nekk samay guddi samay bëccëg mooy fexeenu seeni coono jeexee kon yéen wayjur itam loolu maa ngi leen ci woo te di yaakaar seen wuy si bu baax a baax yàlla yàlla nangu liggéey bi te gërëm ko te ngeen xam ne liggéey bi jébbal leen ko waaye Serigne Touba ngeen ko jébbal ndax alxuraan Serigne Touba rek ko yeyoo te incha allahu danaa ko jébbal Serigne Touba jërë ngeen jëf yàlla barkeel leen te def leen ay mag te guddal seen i fan te def leen barkeb alxuraan te ngeen xam ne daara ji nag du lu may tiitaroo du lu may jayoo waaye daara ji ku fi góorgóorlu da nga am barke maa ko wax ku fi nekk góorgóorlu te naxoo sa bopp da nga am barke boo fi jógee doo ñee kenn te dees la ñee man maa ko wax te mën naa koo waat daara ji ku fi nekk boo góorgóorloo te naxoo sa bopp boo fi jógee doo ñee kenn te dees la ñee loo bëgg a def da nga ko def te doo ñee kenn doo soxlaat kenn dara man maa ko wax kon damay ñaanal gone yi rek bu ma daanee nag ndaw si ñëpp sama di ñu jël kàddu te ñaanal mbooloo mi waaye gone yi doon jébbal kaamil bi moom sañ naa leen a ñaanal bu ma daanee nag ki fi teewal si ñëpp samat mu yëkkati kàddoom te ñaanal mbooloo mi te yeewi leen incha allah kon dina ko ñaan وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه يسر لي ويسر عليك ما شاء الله اني لا امر بالله شكر لي Allah fii ci ni ñu ko waxee woon ci jotaay bi ñu ubbee woon ko alquran ànd ko ak mbokk yëpp waaye ñu tëjee ko ci kàddu yi sëñ Amdi Moustapha ci kàddu yi am solo yi waaye donga yi def jëf joo xam ne dafa mel ne dañoo bàyyi ba sëriñ Amdi wax ba noppi ñu ñëw firnde wax ji waaye nag jotaay bi dem ba muy jeex mu am lu am solo lool lu ci feeñ mooy kilifa muy Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Chouaïbou nga xam ne ku nekk xam na Serigne Chouaïbou ci waar wi di waaru alquranul karim waaye ku nekk xam na taxawaayam ci diine Cheikh Abdou Samad moom ci boppam it taxawaayam ci dëkk bi ku nekk xam na ko ci fonk sëriñ daara yi waaye fonk nit diine yi waaye fonk soldaari Serigne Touba yi waaye fonk nit dëkk bi ba lépp lu baax saa soo ko wootee boo ko yëgalee mu am ca taxawaay bu mat sëkk kooku mooy kan mooy sëñ Abdou Samad Chouaïbou yàlla dogal mu amoon fi ak njabootam googu am na ci ñu bokk ci ñii doon tari bokk na ci Serigne Salihu Mbacké doomam la yàlla dogal na jox nañ ko shahadaam léegi bokk na ci njabootam ñi fi mokkalee it nee nañ ko ñu wax Ousseynou Sow ci la bokk ak Cheikh Samba Diarra Mbaye ñoo ñëpp ci njabootam lañ waaye fii la ñu jàngee alquran kon loolu day firnde bëggam lu baax waaye day firnde bëggam alquran
waaye day firnde ne li ñuy wax ne doomi ñay dee su ko ñaanal rëy waaye da nga koy ñaanal dund loola kon feeñ na looloo tax nag mu yebal fi délégation bu am doole lool délégation boobu ka nekk ca bopp ba daa bokk ci ñaan ci délégation bi macha allah kon délégation boobu di délégation bu fort lool ka ko jiite di Serigne Mouhamad Mbacke ibnu Cheikh Abdou Samad Mbacke di doomam bokk na ci délégation ba Serigne Mourtada Mbacke ibnu Serigne Abdou Samad waaye bokk na ci délégation ba Serigne Salihu Mbacke di doomam ba tey mokkalee fi waaye teewul mu bëlbatiku boolewaat ko ci délégation bi Cheikh Samba Diarra Mbaye moom it mi ngi ci délégation bi waaye ñu ànd ak Cheikh Bamba moom Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Moustapha Bassirou mu ànd ci délégation bi di seen mbokk di seen wëllëre Serigne bi boole kook ñëw mu ñëw ñu jox ko kaddu gi mu war a wax ci seen tur kon Cheikh Bamba bismillah kaddu gaa ngi noonu tafaddal. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi ñu ngi leen di siyaare di leen jéggalu ci kaddu yi di jéggalu sëriñ bi itam sëriñ Mouhamad ak mbokk mi ñu àndal ci toogaayu kaw bi ak kaddu gi ñu jël seen kanam waaye jëfe ko ngir ndigal li rek. sëñ Habibou ñoo ngi lay nuyu ci turu sëñ Abdou Samad waaye maa ngi lay nuyu ci turu sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Moustapha Bachir ndax am na fi ñaari njaboot mu sëñ Moussa Mbacke mii ak soxna Ami Mbacke ñoom ñaar ñëpp fi leen jàngi ba mokkal bokkoon ci ñoom tari tey jii sax ñu ñëw fekk suñu kilifa sëñ Mouhamad di suñu baay jox na ndigal ñu wax ci turam ak turu sëñ Abdou Samad kàddu yi di weesu dul kàddu yu cant rek ak xëy na soññ suñu bopp nun ndax dëkk bii di Touba fu waay mënoon nekk ci àdduna di yëngu ci lii nga yëngu di jàngale alquran mën nga am yaqina yaa ngi ci la neex sunu borom subhanahu wa taala rawatina ba nga nekk ci dëkk bii di Touba nga xam ne lu waay di def ci dëkk bii mën nga koo sikki sàkk ndax sëñ mi nangu na ko wala nanguwu ko waaye jàngale alquran moom ku ci dëkk man ngaa waat ne yaa nga la ci sëriñ yaa nga ca la sëriñ bëgg moo tax dañuy sant rek ak soññ suñu bopp waaye yow yaa nga ca waar wa di rafet lu baax nag taxawaay bii ak yitte ji sëñ Mouhamad bi may wax léegi ma wax ci turu sëñ Abdou Samad mi ngi may leeral ne ma sëñ Saalihu moom sëñ Abdou Samad fii la nekkoon newoon ci jeneen daara di jàng alxuraan mel na njàng ma xaw naa taggatémbe waaye bi ma waxee loola seede ji mooy Moussa Mbacke mii di sëñ Abdoul Ahad di doom sëñ Abdoul Ahad si Moustapha Bachirou lu mel noonu yi da ko dal ba sëñ bi yëgee lii indi ko fi amu fi ñaari at alxuraan ju noppi na kon loolu yi sëñ Mouhamad doon wax mel ne maay seede ji kon sëriñ bi mi ngi lay sant rek la mën a def ndax ñaan gi sax jaru ko yaa ngi ci la sëriñ bëgg te ku ne ci la sëriñ bëgg yaa ñaanal sa bopp taxawaay bi rafet na lool yitte yit mat na lool ndax luy njabootu sëñ Tuubaa gépp ngeen ko defal ndax nun la waroon nu foto suñuy mbubb ne ci ba kuñ fekkunu ci waaye ñun rek la war ndax sëriñ bii ba muy sanc dëkk bii daara rek taxam di ko sanc ngir mën a yar ak jàngale kon ku ci nekk rawat na ne ci melukaan wii def ci sa yitte jëpp def ci sa alal jëpp sa xam-xam yëpp nga def ko ci ak pastef bi loolu yi njabootu sëriñ Tuubaa gépp nga ko defal noo ngi ñaan sëriñ bi nga xam ne moom alquran mu cëral la ci ba nga sant di ñaanal itam ndongo yi fi nekk ñi fi mokkalee ak ñi fi ne di jàng ak ñi fi ñëw ñëpp ku ci ne sëriñ bi dimbali la ba nga mën alquran lool cëral la ci dafa la barke bi ñu doon ay mag doon magi lislaam doon magi murit saadix barke bi sëriñ Tuubaa sëriñ Abdou Samad tamit jataay bii bu fi amutoon njaboot sax bu fi teewee di jataayam ndax sëriñ Chouaïbou bu ni mu mel ci alquran waaye moom yittey boppam ak fonk boppam alquran wala fonk boppam sëriñ bi ba tax lu sëriñ fonk mu fonk ko fu waay jaaxlee ci waa daara xelam dem ci moom wala sax fu waay jaaxlee ci yoonu murit xelam dem ci moom ndax taxawaayam ak yitteem kon bu liy amee maa ngi fiy njaboot bu fi ñëwee yebal fi loolu ñëw na ci këram ñëw na ci mbiram moom it noo ngi koy ñaanal te di ko kañ fii mu féete murit yëpp ci doon seen avocat ci di leen taxaw biir ak biti léeg-léeg yi fi xat lool waaye bu yëkkatee kàddu rek mu mel ne sëriñ Tuubaa da ko doon wax loolu yàlla na yàgg lool tam daje ngërëma sëriñ bi ñun mbooloo mi fi nekk itam ñi fi amul njaboot ñu indi leen fi ñu jàng alxuraan ne seen xel dal bu baax ndax def ngeen la leen war
indi nga leen fi ñu leen war a indi ñu ngi ci loxo yu wóor ndax sëñ Abibu ba mu ko xamee yàggul waaye xam naa pëstéefam ak pas-pasam kon mees naa rafet njort ne ku fi nekk da nga am alxuraan waaye yarab murid dana ne ci yow te loolu ku ko defal waajur ni amuñ sa pay bu ñu doon joxe milliards ci weer wu ne amuñ sa pay. noo ngi soññi mbokk yëpp ci ñu gën a fonk alxuraan lu àdduna yàgg bu nu ko bàyyi mukk ndax lu du mën am tey ak ëllëg ci Sëriñ Tuubaa lañ ko amee te sëriñ bi lu mu am ci alxuraan la kon nanu ko fonk yéen gone yi itam ne ci di jàng bu leen complexe mukk ñee di jàng tubaab baa nu jàng leneen li ngeen am mooy tey mooy njariñ tey mooy njariñ ëllëg te bu jiitoo ci yéen da ngeen xam ne lii rek kay njariñ nit dana am doom mu toll ci jàng mu yéene ko àdduna tax mu dugal ko ci njàngum tubaab bàyyi lii defe ne da koy tardeel te man mii di wax misaal laa ci sëñ Mañas ma ne toog man na maa seede jàng na alxuraan ba noppi ci atum 2010 laa ñëw fii ci daara sëñ Modou Gueye fii def naa fa juróomi at di jàng tubaab di jàng arab di jàng xam-xam fa laa nekk juróomi at am BFEM te la ma tax am may tawfeex jooju yi ci mën a boole ñetti njàng yu bokkul yooyu yi te lu ci ne ma am ci tawfeex ju rëy alxuraan la kon yéen ñi toll jàng alxuraan bu leen gis ñii di sol seen i yére ak di bot seen i saak di yor ay mburu yu ñu lekk ngeen defee li ngeen nekk warul li ngeen nekk mooy njariñul tey mooy njariñul ëllëg na ngeen ko fonk def ci seen yitte jëpp ci xariña ko ndax ku ci ne ci ñun mën naa seede ne fii nga toll tey jii bu fekkoon delaal nga daara da nga gën a fonk alxuraan dañu gën a defar yitte ndax mooy ndamal tey mooy ndamal ëllëg léegi sax xew na ñii di yem ci concours yi ñu di leen teral waaye teraanga jooju li muy rëy du dara ca lay teraange ëllëg neen ko fonk te xam ne mooy ndonool Serigne Touba ku bokk ci Serigne Touba war nga ko fonk moo xam ngay njabootam baa nga ab taalibeem neen ko fonk bu leen gis waa àdduna nii daw jëm ci àdduna ngeen complexe leen ba tax ngeen waaye del seen njàng mii bu ngeen amee alxuraan yi ba noppi luy àdduna xam-xam bu mu mën a doon ñu ngi aju ci yéen bu ngeen bëggee dañ koy am day yomb ci yéen lool ndax day mel alxuraan yi day taw feex bu jiro sab dënn xam-xam da lay yomb lool ba ñi nga bokk di jàng sax dañuy defe ne da ngaa yori yëf wala te fekk ne alxuraan ji jiitu ci yow képp mooy barke bi kon bu ngeen yàkkamti bu ngeen complexé li ngeen nekk mooy xam-xam mooy namal xam-xam yëpp bu ngeen ko xasee am dara ci àdduna jommu leen ni ngeen ci góorgóorlu bu baax noo ngi leen ciy kañ di leen ci soññ di ñaan ci barkeb Serigne Touba ñaan leen Serigne bi boole ci ndayu boppam may leen xam-xam alxuraan ji mu defee leen ci taw feex ba li ngeen ci yéene seen wajur yéene ko ci yéen sëñ Habib bii yor la yéene ko ci yéen ngeen day jël kaw seen jot jigéen ñi itam alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Habib bu ñu ngi koy sant bu baax ndax ñii mu fonkee góor ñi la fonkee jigéen ñi ami Mbàkke mii fi nekk sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay mooy sama caatum ndey fii la jàngi alxuraan bu mokkal ko ci lu matu ñetti at kon loolu mel na ne julli ñëpp ci war a sant ndax ni góor war a baaxee jigéen sax war a gën a baax rawat jigéen ji bokk Serigne Touba kon yéen jigéen ñii alhamdulilahi rabbil alamin ñaan na Serigne Touba teg leen loxo yàlla ngeen di noonu la soxna jaara yitte ji ngeen am ci njàng bi nga xam ne ni ko góor ñi amee nda ko jigéen ñi amee loolu yi taw feex la joo xam ne xel mën naa dal baax ci ëllëg ñi ngi naan jamono yàqu na lool waaye nii di gone yi tiwu Alxuraan di jigéen ñi ak góor ñi xel mën naa ci dal ëllëg taw feex mën naa am yàlla boo leen sàmm leen defa leen taw feex defa leen barke ci barkeb Serigne Touba sëriñ bi kon ma jëfee naa ndigal li damay jabatu rek waaye ndigal rek tax xamu na war a def waaye noo ngi jéggalu wat baax sëñ Habib bu xanaa di kañ rek ak a sant daa mënta weesu loolu waaye ci turu sëñ Abdou Samad ñu ngi lay kañ bu baax di la sant bu baax yaa na la yéegal ci daraje sëñ Daam Abdourahmane Lo mii rayukaay yi jàngalkat yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf macha allah Cheikh Abdoul Ahad ci ka Cheikh Bamba ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko fi muy kàddu yi ku ñu yar waaye di kàddu yi ku ñu jàngal waaye di kàddu yi ndaw lu mat ndaw lu kilifaam yónni macha allah kàddu yi jub na rafet na barakallahu fiik yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp kon mu mel ni donga yi lii la leen seen sëñ daara andiloon fii ci jannatul mahwa daarul habibi ñuy ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu fekke loo waat ñu ko déwén yu bari ba lim bi fi génn ren bu ëllëgee ñu génn lim bu ko fawqa di fàttaliwaat mbokk yi mujjee ñëw ne fanweeri donga ak benn ñoo fi wattu alquran fanweeri donga ak benn nga xam ne daanaka loolu daara la loolu nag njàmbaar la waaye pas-pas la waaye pëstéef la
kon yàlla na ko yàlla dëgëral te aar daara ji naal yi nga xam ne yàlla dogal nañu naal ko ci daara ji yàlla na ko suñu borom àggale ci jàmm bañ naalaat yeneen àggalewaat comme ni ko sëñ am di waxee kon ñi ngi ñaan sëriñ bi ngeen def ñaan rek ñu yëkkati jataay bi di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf sukuran baay am di jóg sukuran gis nanu taxawaay bi nga am sukuran yërëm nga nu yiir nga nu aar nga nu sukuran sama daara ngi daarul habib sama daara ngi daarul habib sukuran baay am di jóg sukuran gis nanu taxawaay bi nga am sukuran yaram nga nu yiir nga nu aar nga sama daara ngi daarul habib sama daara ngi daarul habib sukuran Sëriñ Joob Omaru sukuran Mustafa Abdallah Sëriñ Mor sukuran Xaadim Jili Abdul Latif sukuran sama daara ngi daarul habib sama daara ngi daarul habib sukuran Sëriñ Joob Omaru sukuran Mustafa Abdallah Sëriñ Mor sukuran Xaadim Jili Abdul Latif sukuran sama daara ngi daarul habib sama daara ngi daarul habib sukuran sunu yaay Manta sukuran soxna Mbeen soxna Mbakke Maam Jaara sukuran sukuran mboolem dëkkandoo sukuran sama daara ngi